auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñoo ngi leen di ziar fu waaye mën a nekk di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaatu defar àddina ak àllaaxira. ñoo ngi leen di ziar bu baax rawatina nag yéen waa Darou Salam Chifahou. Darou Salam Chifahou nag boo ko déggee mooy këru jàmm gi, kër goo xam daal xéewal ak jàmm. Darou Salam moom mooy këru jàmm. Chifahou nag mooy luy saafara bépp tawat. moo tax yàlla wax ci alxuraan ne wallaahu yad'uni ila Darou Salam, wallaahu yad'uni ila Darou Salam. loolu aaya la bu ne ci biir alxuraan. yàlla mi ngi ma woo ci Darou Salam. Darou Salam nag kër la gu nekk ci biir àjjana goo xam yaakaar naa ñëpp ci bëgg a dëkk, moo tax ñu tudde ko suñu chaîne bi. Darou Salam nag bu ànd ak Chifahou tamit ku fa dugg jàmm rek ngay am, moo tax ñu tudde ko chaîne bi. di leen ñaan na ngeen abonné suñu chaîne YouTube. bu ngeen abonné pare ngeen bës tous ko la si notification bi mooy waral ngeen jot ci vidéo yi ñuy defar. waaye ma nekk ñoo ngi lay nuyu. ba tey ñoo ngi ci Latif nag boo gisee ñuy insister dafa nekk turu yàlla yi, turu yàlla yu am, turu yàlla yoom ñëpp am doole. waaye Latif day ñeewante ci doomu aadama bi, day jox wërsëg doomu aadama bi, moo tax ñu ci insister. xam naa bii moo ci suñu ñetteel bi émission. kon Latif yow, ndax yàlla moo ne walillahi asmaul husna fad'u biha. yàlla moo ne man maay borom tur yu sell yi, ñaan leen ma sama tur yu sell yi ma may leen. kon dañuy ñaan yàlla ci turam yu sell yi. te tamit waxtaane turu yàlla dafa am njëriñ lu ci nekk lu bari loo xamante ne nii ku ko xaman rek da nga koy waxtaane. ndax yàlla sax ay mbiram moom nee na, wala ay turam moom mëneesu koo xam, ndax am na 3 junniy tur nee na. junni ba boo xam ne nii malaayka yi rek ñoo ko xam, ak junni boo xamante ni moom yónde yi rek ñoo ko xam, ak junni boo xamante ni nag moom tasaare ko ci téere yi. tasaare na yi ci tawreet, yi ci injiil, yi ci saboor. alxuraan moom juróom-ñeent fukk ñëw ci ak juróom-ñeent. kon turu yàlla neexut a xam, waaye nag waxtaani turu yàlla day indi xéewal goo xam ne ni ci àdduna bi genn xéewal la rek. turu yàlla nag mooy lépp. turu yàlla boo ko xamee ni ñu koy tëggee nga def ko xaatim, mooy waral lépp, mooy indi lépp. ndax mel na mag de wala yu mag ci réew bi nee na de man ne ragal naa xaatim boo xam sax daa damm. waxuma la xaatim boo xam sax dammul nag, ki koy def mën na xaatim. nee na ragal na xaatim boo xam ne dañ caa dugal turam te xaatim ba damm. waaye nee na ki mën xaatim tey def xaatim nag te nga xam ne damm xaatim, kooku kum dugal ci xaatim faaw mu jàpp la. te loolu wali yu mag moo ko wax, mu dëkk ci Sénégal gii, damay bañ a tudd tur bi xam ne moo ko waxoon, ngeen xam ko yéen ñëpp. kon Latif mooy lépp boo sukkandikoo ci aaya bi mu ci wax ci alxuraan, ndax lu mat juróom-ñaari aaya ñëw na ci Latif. waaye aaya bi ñu ci gën a wax mooy allahu latifun bi ibaadihi yarzuqu man yashaa wa huwa qawiyyul aziz. allahu latifun bi ibaadihi yarzuqu man yashaa wa huwa qawiyyul aziz. kon yàlla mooy wërsëgale jàmmam bi ci ku ko neex, waaye tamit dana ko jaar ci Latif mi. Latif nag dañ ciy wax tey ñaar ci ay solution ci loo xamante ni dana yokk doomu aadama bi wala mu koy jox wërsëg. heure boo jullee farata pare defal yaa Latif yaa Latif yaa Latif 129. boo jullee farata goo sëlmal nga def yaa Latif yaa Latif yaa Latif 129. ba pare nga teg ci aayab Latif bi allahu latifun bi ibaadihi yarzuqu man yashaa wa huwa qawiyyul aziz. nga jàng ko juróom-ñaari yoon ginnaaw julli farata gu nekk nga koy def. mag ñi baax ñi newoon ci réew mi yëpp ak borom xam-xam yëpp maase nañ ci ne lu ko gën a gaaw ci wërsëg amut. boo julli farata gu nekk, boo julli suba def ko ne yaa Latif 129 muy 20 ak juróom-ñeent.
boo paree nga teg allahu latifun bi ibadi yarzuqu man yashaa wa huwa qawiyyul aziz ba mat juróom-ñaari yoon nga ñaan sa soxla ginnaaw julli farata gu ne boo ko saxoo de suñ borom dana changé sa jamono lool. ba deuxième bi mooy boo xëyee julli si ba pare nga def yaa latif yaa latif yaa latif junni yoon muy 1000 fois boo paree nga teg ca allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yashaa wa huwa qawiyyul aziz ñaar fukki yoon boobu nag ñaareel nga ko def ci bis bi ginnaaw boo jullee suba ba pare ak boo jullee gee ba pare boo jullee suba ba pare fa nga toog nga ne yaa latif yaa latif yaa latif yaa latif 1000 fois junni yoon ba pare nga teg ci aayab alxuraan bi ci latif di wax allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yashaa wa huwa qawiyyul aziz nga wax ko ñaar fukki yoon. ñaar fukki yoon yi nag boo gisee lasraar doy waar ñaar fukki yoon yi day jàpp badoxun tur yàlla bu ñuy wax badoxun day jàpp tur yàlla yu ñuy wax wudut day jàpp tur yàlla yu ñuy wax xëd yi moo tax ñaar fukki yoon yi ñu tënk ko ci ñetti tur yàlla yooyu nag yépp day lijjanti bii day saafara bii day xëcc bii day indi cofeel bii day jubal moo tax ñu tënk ko ci ñetti tur yàlla yi bu ne ci wen lay signifié ñaar fukk la jox boo ko taxawaloon xaatim kon muy wóodóot ak haadi ak badooxoon loolu la lay jox kon loolu lañ leen andiloon ci latifa ngoogu nag muy ñaanukaay boo xam te ni mag ñi daan nañ ko jëfandikoo latifa ngoogu muy ñaan yoon woo xam te ni boo ko xamee ni ñu fay jaare te lépp dina lijjanti ko te yomb latifa ngoogu kon ñoo ngi lay ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéwalu yaatu defaru àdduna ak àllaaxira ndax jaam bu ko amee rek léppam lijjanti ko ñu leen ñaan ngeen abonné suñu seen YouTube Darou Salam Chifahou ñoo ngi leen di ziar baax